Bu fapp nak onda wate ru ye porlo awar ubandu cinkend ikasero war nyana len blingu tu de ko jejiri mon de ngi waje ci jejungul de was yo mambote manje I paneli longi manjako in crei rei bujuku bonchu wawe onsi plankan Asi pawe. Iko kreire pawe. Mayapar. Manjenere. I paneli. Iko yep. Iko kreire. Pa ipojwa ki mebo kunko. Busi manjako. Betete manjako. Buko juknochul. Konsi. Plench manjako. Baki mebo kunko. Bundimbo ko buyi ci manjako o bo sinde bo simbo ko bu ci manjako bu ko joko na ciul ko manjako na pa ci ko bu kero babo ne wi la karank ne gambiank ne ciumank mi cepte sinul ku cecc mi jaka yere nga nu neema on yo genere yi panel yi iko kreira fa ba ñandum bu ko joko na wen kan ñaan cecc di ka moy ci na si ci bolon bolon buko ciis wenkano kalas pum wenkano uchos wenkano inim takal woyje buko wul bunni buko yakaten nyani me familie naming familie naming unbe ki mewe kin ko ondo buka cha usak awati mundu buko rul buni wonu ko buko rul bu sinundu ko buko rul di bolon be ki mek buko rul me be mecha buko ne be ma nyankuro ngu chos am pum ko lasa pour ndi comme ton dion ci contexte yi panelime a créer plan il lankani me ci wo pa ba ñan dom ba ko juk na omé ñi bari rendi ma séri paneli suma andi ko té andi ko wel pour ndi di wi na rendi comme ton kanon yi panel jo créer bon ma généré biñu neej bu créer panel parce que ma ka xaya ka ciassumé mu ngi bolon neej bu me pa kaya pa me iko jo crei rek pa ko mun chuma yo bo mon bidi o waje chinji li ka question ki ni poser kank parce que mo ndiwul ka question ko ba ko wulu waje chinji pour ndi I panel iko crei re pa ba nyando bo ka chas no me mi e par klencha di bu na renji or ko chepute a de commencer ke neje ningulo di panel ñank ji nangal ke neji di panel na senti ke je nsiba ci clara ni ke neji wo bo siba di panel musu kebo di ke neji ya ci pante bëgg ya ci pante bëgg I panel yi di bu na rinji ñank fa ci ri ñaane bu jikri panel fecer ka gar ñank sir bu nimul panel ka garul bu nim ñank su wari ri ñaan I panel ke gar bokul li su war ba ñank fecer ci ba fecer bi I panel ke gar bokul jo akaba kimme beke bu gatti bani ronde di inbox onda parno koy ondi jekko mon ci ondi me ko monda siri panel ondi wen ondi jow ka nyakan nyandi ke pondu nyakan iri mi kambing te jeen ni dim fuk nyank jekko do was angal kame ngibling to si pawe men kanu ngi jekuma I panel ya garmo ko mosuma e para la garmo ko mosuma parce que ñaan ka jena ñakandi panel jike jena ko ñu ku sacc temme ci ñaan muy na ci ñaan bolong irimbokul le rich abolong irimbokul jobic inke je ku sacc ñank neje ni ko jeke je di ke sekimbe kara ñam kadro akare koro
mais ngal ba ñanka jo suubal ko suubal ne bu ko ni marka ni mar bu ko gar bu ko jikri panel uni ñaa ñaka ndu ko wona baba rek u kanike ngeen seuntino me passé ya wini ni ñaka na la te ci sok bo bu ko wañaan a jow nim ngal re bo bu ko war ngal re bu ko seuntu war inde be kimme ko ko in kasiri panel in ka jeba ñaan ko resi ba nimba ko in ka jeba ñaan resi ba simbokol man bi ni re ba kacc mak e jikri ñaan di panel ni ñaka ki jow ma ngal bim nami parce que tem non di ma ki je ñam lilin parce que bu ñaka no lilin ñaan ñu ñu ko jikko ko bu ngol du was ko jema senino nu pari ba ciol ba ki ci makul bu lingu tu ni je ne sina tiafal ani memburon o booking buron o men video buron amen ko ma jakko buron peni experience yonkin mun ci mi lu moron ke jeng ka ko ndene ka lenchul ñaan ñu ñu ko ciu sumum senino ni lenchu ko na kay plenchul ne ojo wank ne lenchu wankam enregistrerul ki jeki ojo ñu ko fa ba ñaan bu lingu tu ki jeki ojo ko fa ba ñaan bu lingu tu inke jeki ojo ñu ko wul ba ñaan bu lingu tu inke bota ko jol tenene ngati le resink ngem lenchul ko rek gang tenene ko na ji ce qui me n'est prime pene jepank ngat ni ci ngat ngal ki ni mul fan comme lenchul ni ji wonu mundo u jikanda bi do mbap ji inke jeki ojo ñaanan cenu ni jeki ojo ke fe ba ñam lingu tuna ndo ci mew nu mew na meru ci ni meru u jikanda am ka confiance di no lek am lenchul ko mc ne bu ni mu wank am jenni si ni ni nje am lenchul beno ñem si anka di mso ba ko so ba di ñaan am je ah ma sire ñaana ma onda ka projet pa nga si anko si ank ma ñu wal kay par ngi wajjo umbi mi mun chul o ma ka kaya ka te ñaana a jina anka ne jina anka ngal kay par suma wi mun simbor pa so lelo ngi ko ka len ci ni ngu konglo ngulo mbuc ani ñu nim pour ngal len ci ngol ñaan ñu ñu ko envoyer audio parce que ru ma wacho ni len ci ko na len ci bling tu korba ki jeki ojo yu ko fo ba ñamb ling tu ko jebe ko mecc passé ce qui m'est passé ñi ndongo mo jiko nul ko wang do wa ce qui m'est ko ni yepari ni be ki fo ba ko ngul mecc ne ba ñamb ci ba ko akani me ko ma ba mela di ñaan ci no ni men ko jiko nul lembur bi gis ana jëm seeni no ki jeketti mo bu ñaan ko soko ko di radio sociaux ki jeki ojo ko fo ba ñamb ling tu ñaan ci ñun ko yepparu ku joo ci ñibul ngi o joyi ten me ko ma indi ba te bo mi ñakana ba ko ñun e la suwe ke ngalar benu war ke ngalar bu ko war mi ngalar ci bu ko ñaan war ay ñi neere jobi jebi jabi ko ji panel u sim ñem bu ko ñaan ka bu ko xaba ka jebi li panel ko ba jangal ka pacc la bu gebi jek yaana bi wa nga su waje ci ñi angal ndoro jikko ru ki bacc mak ri ko ñi ko ngi de tu sok bobu ko ñaan parce que nim sokay ba ñaan wu su ko soko mon ko ban jakku jibo teew ko se na simbe ci katé yom tem ci ci na lo ko ro wa ayu no lo ko ko ro wen je ngru ko laari wacc mak di paneli je ko kontinuer contexte je peuneur yom ko si ka tia somé ba tiafal bako ñaan ko ñaani ru video yampi mak parce que in ko jukko non conseil au tias ka tia somé in ko jukko non conseil au mé on ko yeng ko chol pa fambo ton kalenche bobu kondo na babo lempari nje whatsapp ni asi pa joron joka lemp na ro do buru war joka parar ke je ngal nyank ngal ke neji di panel nyaan ano ru wona e pro no jo nji mangal ke neji di panel musa de ke neji di panel kalenche nyaan nante no bu winaro di panel ñaan ci ñu ko jëk wote ke je ñaanu me passé ñu jow wa ñu jena a jena kan jena ko wote kri wat mu di je ñaan ñu ci ñu ko lo ki nga na la nol bu ñax nga jow ci pa irim ko jëkay bande di jugu ñakan parce que nawul ñaan ko ni re won ci ci me na len ci ñaan ko kuran di kaba bu mu ndu ci bi tenceri jo nguru ko la re wat me ci ñaan mi na ci ñaan
le tere la ni rimrin wek bararulu mu la ci ñaanu way mu la ci ñaanu furi de jike jikri panelin nunga ci ci jëmbul ko ko rabo yi ci ñi bulundo ñepp ci jëmbul na ko ci nga naaming ci jëmbul nañ toy nga naaming ing bi ne naambo ko bi mo ñaan kuma non pen ka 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 mew me te ci ciung ba ñaari kaaj ne me ba ñaana bi papa ciasre donc je kay boteri tema bu nimbo kara tem je ko pekeur mondol mak parce que olen mo nuy kadia kom kak parce que ne pot ne binke ce ko mundu corona ndik pour ka ko toy ñam pour interview donc mu tefri ka to am ti ju wajjat ko lol wa ñaan yirimi dama woni lu war ma ci fin kuma mu sok wi ñaan bu su ko soka je ko pim ba ñam ki mewon ko bu sere boron ñaan yene sere boron na simba ci ka jow ñaan yi boron ki boron kaaj na buke ana simba ci je yi ru ko fecc mais kaba ki mewe ki bu rukiye bu buke won ko ki yebo ko burum bokol après ke ci tari boron do ko yo na po ci ka par kes lot la mu leer ne ne mak ja kay won ci war o ñaka ne o toñi ri ñaan no purare me jengru klari bat e panela si paja blingu tu ñangal pu neji ne neja me on nimbandi bu cem cenk e règlement ciori panel respiratoriol bu jo ing wa ñan ka won pro kronku ngalac am kap ki ki ke ci ji problem di panel me jengo parar ko lol ba ñan du ci ki ñaka na passé passé na mink te wi min laj passé mech passé mech passé bene si bene je ma boté ko mon ciom parce que njibri renjima sere panel pese na mank anama tem mecho mina chol nyanka fete rinyan i panel ya garmo ko musumal mak jenguru klari bacci de ko ngi jakoro ngi sama jakore ngi ko jema leen yi de mak bi lingatu indu ko ni na lolo o fess 15 août war bon nyandon ko kanati ro nenero barbecue ma invitirene da teya Terima kasih.